emplois nous qui marchent. Chaque année, 5336 dana génn ñu am bac source office de bac depuis 2013 ba légui année bu jot résultat yi bu ñu génné da ngay gis né arabisan yi lu tollu 5336 dana ñu am bac depuis 2016 ki bi mustawat kon lolu nak bo xolé 2013 ba légui kon li jotta am ay diplôme arab année ñu donc ci lolu lañu gis né jotna ñu indi ci ay safara ci 13492 yoy ak ñooñu nga xamantene chaque année ñu ngi am ay diplôme té amuñu fenn fi ñu liggéey ñu gis ni état du sénégal defon na fi benn programme ñu tuddé xeyu ndaw ñi boko dajalé quota bi ci arabisan yi am lu touti la presque mu na né amuñ ci concours bi mujjé génn moy concoursu faces bi génn barké dem bo xolé 387 lañ jël ay professeur ay lycée espagnol anglais mais arabisan liñ ci jël bo xolé prof arab bi 47 loolu ñu gis ni du yoon du deug du yoon ñu gis ni nak loolu war nañ ci am ay solution ah nit nak wolof day fa di wax ne ndimbal na ci fekk loxol borom ñun ñu gis ne ñi nga xamantene dañoo jang arab pour suñu leen insérer yombul ñu suñuy xam xam suñuy xalaat suñuy gestu ñu né li nga xamantene mom mo wara nek solution bi moy état du sénégal président de la république ñu créer ben projet d'insertion diplômé en arabe ñu tuddé ko pida muy projet bo xamantene dana jël 5000 diplômé en arabe ñu affecter len ci ay différentes structures yo xamantene ñu ngi fi identifier nañu structure yoyu ñu projet bi mu ngi en restructuration ñu ko waxe en da xamantene dañ ko mëna jëbal état bi liñu bëgg président Macky Sall bu joté projet bobu recevoir arabisan comme ñu leen recevoir ñu koy féliciter ci loolu ci effort bi mu def mais liñu uppal solo moy mu lancer projet bi le 18 décembre ba nga xamantene day tollok tombé journée nationale de la langue arabe mu nekk fête Sénégal yépp mu nekk fête bo xamantene arabisan wu Sénégal yépp mo xam sëriñu diiné nekk Sénégal yépp ku ci nekk man té gis sa bokk comme ni ngeen ko xamé tay structure yi ñu def fi suñu gennaw gis nañu né structure bu né arabisan yi mënuñ ci gis seen bop ñi ni ñoo fasiyene nek suñu partenaire ñu ngi leen di artu nak parce que gis nañu président Macky Sall mu ngi tek ay structure yu bari ay DER ay fonds yi 3FPT ay bare mais ñun suñu problème moy structure yu amuñu benn njeexin dal ci arabisan depuis ñu leen fi tégué ba légui dégg ngeen fi 150 milliards par an arabisan yi gisuñu ci dara le président mu ngi joxe ay directives mu ngi joxe ay orientation mu ngi jëm au Sénégal da dem à la président disco bureau bo xamantene dañ ko jaglé arabisan bureau bobu nak japp nañ ni ñun arabisan ñun ñoko wara jox contenu li nga xamantene mo wara liggéey bureau bobu non ñun ñoko wara joxe ay orientation ñun ñoko wara wax lan lañu soxla donc motax ñun ñu baña tok rek di xaar ñom lan lañuy la ñu ciitu leen ci liggéey ben projet bo xamantene résultat wu liggéey yi ñu liggéey yon ak yi wessu la ñu nak yeen la won grand théâtre ñu nak yeen la won cisse ñu nak yeen la won tédou ñu nak yeen la won café de rome hein ñu nak yeen la won fune di job di gaam liñ doon liggéey yépp nak yalla dimbalé nañu def nañu ko ben naal def nañu ko ben projet bo xamne japp nañu né projet bi dire projet bi 3 ans lay doon ñetti at projet bi budget bi ñu ko estimer ci 17 milliards yo xamantene japp nañ ni état bi bu ko génné 5000 arabisan da ñu mëna am xel loolu nak japp nañ ni lu am solo la lo xamne war nañu ko fësal sénégal yi ko war nañu ko fësal ci média yi war nañu fexé aussi wax ni état bi yeen da ngay na bëggoon solution pour emploi des jeunes amna ay ndaw yu jëf yu ngeen wax ni voilà la solution mu ngi ni pour les diplômés en arabe li ci dess mu baña nek ay wax mu nek ay jëf yo xamantene wax deug yalla ah buñu fi joggé ëlëk yalla yé bu mu yag yag da nañ fi joggé dañu ma wax nak arabisan yi ñom ñoo fi def li ñom ñoo fi def ni waxon na ko benn mbir mané arabisan yi bo gisé ñu leen di tuddé ay musamba ojowa ay imam serigne sangam ak imam leader nangam ak imam lu ne da koy dégg ci réseaux sociaux yeek serigne buy namplo serigne buy def yalla da doon wax ni serigne da ngay am métier bepp serigne bo xamné amo métier li ngay dënd moy dundé ñakku talibé ak dundé ñakku jaburi li ngeen di gis yépp dëkk bi gis ngeen na wax ji bari na mais ciow li liko waral kessé ñing ci tuuma lu mu gina metti ay doomu dara la ngeen nga xamantene ay wax lu dul dëgg yeen ngoy dëgg ñu na yow oustaz nga
wala